amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu mbokki jullit ñi mbokki taaliba yi di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bu loolu weesoo itamit mbooleem kilifa yi nga xamante ni danoo jóge ci ay gox yu sore teew ci barab bi am nañ yéene présenté leen mbooloo mi képp kàttan donte dana xat lool ndax taamaa ngi dem waaye ñu tënk ci li mënta ñàkk ci kilifa yi nga xamante ni ñoo jot a teew ci barab bi bokk na ci kilifa jotaay bi muy Serigne Modou Cissé ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom mi ngi jógee ba Daaru ànd ak waa Daaru te waa Daaru sax mën nañu wax ni démb leen fi teew démb ci waxtu yi ñu ngi fi ànd ak waa Lansar yi ci guddig si Kourlaan bi muy guddig Maam Cheikh Fall mi nga xamante ni moom lañ taxawal démb kon sëñ Modou Cissé ñu ngi koy jox wàccu waayam waaye di ko siyaar bu baax di ko wax ahlan wa sahlan barab bi barabam la ndax du njëlbeen mu teew ci barab bi waaye sëñ Modou Cissé itam mi ngi ànd ak Mame Demba Cissé bokk ci njabootu Cheikh Moussa itam bàyyi ko ba Daaru Cissé kër Mor Xooja moom it ñu ngi koy siyaar bu baax di ko jox wàccu waayam waaye itam bu ñu ci jógee ñu ngi siyaare ki nga xamante ni tey ni ma ko daal waxee at mu jot te duñ ko taayee di ko wax ndax moo tax ñu jotee sunu baay bu baax bi ñu jote tey muy sang Cheikh Donte Abou Dia ki ñu ko defaral ba xemem teefuñu benn sëriñ ki ñu ko defaral ba amuñu benn yittee ci benn pas-pas bu ñuy am lu ñuy yokkoo ci benn góor yàlla donte dina maslaa donte naka maam Abdou Aziz daan waxee su ko du tee yóbbaale sa yóbbu sañ nañoo siyaar ñëpp sañ nañoo bëggee ñëpp waaye ñun waa Ndar sang ab sëriñ mbaa kilifa bu ñu jëmee ci yàlla kenn lañ ci am muy sang Cheikh Donte Abou Dia kookee nag buñ ko amee tey ba di ko tiitaroo kañ ko defal moom tamit tiitaroo kooku mooy maam Cheikh Oumar Ndiour Abou Dia muy général Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru bàyyi ko ba Tëngéej ñëw fi ak njabootu waa kuréelu Ndiourène gi yëpp waa Sarsara waa Grand Yoff ak mbooleemu kuréel gi nga xamante ni ñu ngi ànd ak liggéey bi ci maam Cheikh Oumar Ndiour rek gis nañ leen fi kon maam Cheikh ñu ngi lay bëggee bu baax Ndiour di la siyaat di ñaan yàlla nga yàgg fi lool te ànd ak wér ndax itteeb bi bii nga am ci bis bii amul menn at boo xamante ni def nañ ko nga wute ko at mu jot yaa ngi ñëw dooleel sëriñ bi ngir ittee bi mu am ak pas-pas bi mu am ak jëf ju rafet ak liggéey bu rafet bi nga xamante ni moom nga koy liggéey loo fi ci Ndar kon sang bi ñu ngi lay bëgg bu baax di la siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay bu ñu jógee itam di siyaare Serigne Touba Ndoye nga xamante ni moo fi doon yëkkati xas yu kawe yi léegi ñu ngi koy siyaare bu baax moom it teew na fi ñu koy jox wàccuwaayam bu wér di siyaar itamit maam Assane Diouf maam Assane Diouf di ko xamante ni ku am cër la ci bis bii tey mën nañu wax ni bis bii bisam la waaye la ca war bu ci àggee ña ko war a def dinañ ko def kon maam Assane Diouf di kilifa itam ci biir jotaay bi ñu koy bëgg baax di ko siyaar baax a baax bu ci jugee itam ñu ngi siyaar Cheikh Aliou Diouf bu Ñaaxaar teewal fi Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye teewal fi itam kuréelu Haqqul Mubin moom it ñu koy bëggee jóge ba Ñaaxaar ànd ak ay taalibeem moom it Cheikh Aliou Diouf bu Ñaaxaar ñu koy bëgg bu baax di ko siyaar waaye itam ñu ngi siyaar sang Assane Diop bu Kër Massar ànd ak waa Kër Massar yëpp bokk ci waa kër Cheikh Souleymane Niane moom it ñu ngi koy siyaar teew na ci bërëb bi moom sang Assane Diop
waaye itam Cheikh Gët bu Louga Baye Gët nga xamante ni bisum nar bi bisam la ndax saa bu amee bis wallahi wala si day yëkkati itee pas-pas beeg programme bi yëpp teg ko ci loxoy waa Ndar ne lépp lu ngeen ci def noonu la lu ngeen ci defut du noonu nu ngeen ko bëggee ci sikar si ak ci waxtaan bi noonu la nu ngeen ko bëggee wut noonu loolee pas-pas gën koo kawe loolee itam bennoo gënu koo kawe kon sang Cheikh Gët ñu koy bëgg bu baax di ko siyaar bu baax ànd ak waa Louga gi mu àndal yëpp jóge ko ba Louga moom it ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam sëñ Ablaye Cissé moom it teew na ci bërëb bi ñu ngi koy siyaar bu baax Serigne Moussa Xuma bu dimb ga di leer ci bàyyi Serigne Xuma bu dimb ga moom it ak saa ñu ngi koy jox wàccuwaayam Cheikh Moussa Faye moom it mi ngi ci ëtt bi mi ngi ci bërëb bi ñu ngi koy siyaar bu baax Serigne Kéba Ndiaye ak Serigne Habib Cissé ñoom it ñu ngi ci bërëb bi daanaka teewat bi waa kër Cheikh Aliou Cissé mi nga xamante ni mooy xalifa Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru ñu ngi yeesalaat sunu nuyoo ci moom ndax fa la kàddu gi waroon a tàmbalee waaye fattoo mel noonu di ko jox wàccuwaayam moom Seydina Aliou Cissé di ñaan yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala ittee bu kawee bii mu am ci biir kër Cheikh Moussa borom bi dëgëral ko takkaatanal ko mbooleem la mu namu te liggéey ba àgg fa rek suñu borom bi defal ko tul kawe njottam bi jaay Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru waaye itam Cheikh Pape Fall moom it multidimension moom it gis nañ ko ci ëtt bi mi ngi ci bërëb bi Cheikh Demba Diagne bu Njaareem bokk ci njaboot Cheikh Souley Ñaan moom it mi ngi ci biir kër gi Baye Naar Ñang moom it gis nañ ko ci biir ëtt bi ànd ak Baye Jobatin bàyyi ko ba Pambal di wéy tuur ci sang Cheikh Doutine Abor Dia moom it ñu ngi ci biir bërëb Serigne Ousseynou Tine di doom bàyyi di mag ci sang Cheikh Doutine Abor Dia ne fi ci Ndar doon dooleem doon kàttanam doon ay cëram doon lépp démb ci waxtu yi ànd nañoo mboolem waa koñ bi ak mboolem xadara bu Cheikh Sidil Hadji Malick fi ci Ndar nekkoon fi ci waxtu bi fii la defee seen xadara juma bi ñu paree fii la def seen conférence defi seen waxtaan def yitte yu am solo te daanaka lépp moom moo ko taxawu kon moom it ñu ngi koy siyaare baax moom sëñ Ousseynou Tine borom itte la borom pas-pas la wax dëgg yàlla ndax tam am luwul sëñ bi benn yoon ñun ñi di ndongo ci biir ëtt bi xam nañ loolu ndax ñoo nekk ak moom fii ci Ndar kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax ndax taalibe ku ko fonkool ab sëriñam rek la bëgg te wax dëgg yàlla fonkal nga ñu sunu sang fonkal nga ñu sunu sëriñ xeeboo bisam xeeboo jëmam ji kon jërëjëf sëriñ Ousseynou Tine ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Seydina Omar Ba moom it bokk ci waa kër Cheikh Souley Ñaan gis nañ ko fi Baye Barke Gueye ñu ngi koy siyaare baax a baax a baax a baax moom it am ngeen la xëy na añ beeg reer bi moom danañ ko ci jox wàllam lu bari incha allah Baye Barke ñu ngi lay béggee te di la siyaare bu baax a baax di siyaare it tamit suñu yaay soxna Dial Cissé moom it teew na ci ëtt bi soxna Bintu Diagne ñu gën xam ñu gën koo xam ci yaay bi nekk waaye soxna Bintu Diagne gasa moom it teew na ci bis bi di siyaare itam soxna Soda Fall ak yaa nday seen bu sang Cheikh Oumar Ndiaye rakk ci Baye Badara Sène mi nga xamante ni itam bokk na ci parrainage bokk na ci ñi war a rendre hommage ndax kilifa la doon woote fi ci Ndar rawatina fi ba Niwadiou ca biir Mourtani tàllal fa leer Cheikh Moussa bëri na ñu naanee leer gi ca gànnaar dëkk fi ci Ndar ci goxu Mbaar wala ci Gendar ci Baye Badara Sène moom lañ ko naanee kon yaa day seen ñu ngi lay bëgg bu baax di la jox sa wàccuwaay moom it ko am yitte la ci biir daara ji mbooloom xew-xewul biir këram day jël lépp teg ko ci loxoy daara ji ñu doxal lépp jërëjëf yaa day seen ñu ngi lay bëgg bu baax wax dëgg yàlla di la jox sa wàccuwaay bu wér di siyaar itam Alaaji Bi Sey mi nga xamante ni gis nañ ko léegi bokk ci waa kër Cheikh Moussa Touré ànd ak Serigne Xumma bu Gàndoor ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax moom it gis nañ ko ci jotaay bi imam Mansour Seck di jàngalekatu alxuraan di imam fii ci gox bi moom it ñu ngi koy siyaare baax
démb mi ngi fi woon nekkoon ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon liggéey ànd ak waa quartier bi waa jàkka ji ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci jàkka ji tey muy imaam jàkka ji mooy kilifa yi gox bi nga xamante ni ñoo sëñ bi ñoo dëkkandoo fii ci gox bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax suñu bàyyi Mouhamed Lamine Thiam moom it ñu koy nuyu di ko jox nuyoo spécial ndax bàyyi la ci daara ji doon koo xamante ni itteem kawe na lool cëram it kawe na lool ci biir daara ji tant xamul daara ji benn yoon mbooleem relation boo xamante ni daara ji da koy jox danaan sëñ bi toogal moom mu sol ay dàllam dugg ci dëkk bi dox lépp loo xamante ni moom la ñu war a dox li jëm ci préfet li jëm ci mairie bi li jëm police li jëm ci autorisation li jëm ci gouverneur li jëm ci rajo yi daanaka lépp moom moo koy dox kon bàyyi moom leen ci am ñu ngi lay bëgg bu baax bu dul dara ci sëñ bi waaye ñun taalibe yëpp amal nañ la njukkal di ñaan yàlla saa borom defal la tawfeex nga yàgg fi lool te ànd ak wér bàyyi am jërëjëf yàlla yàlla guddal fan yi yàlla wéral cër yi xëy na présentation bi ci kanam tuuti dinañ ko gën a yaatal ndax am nañu xel fattu te temps bi daa xat lool te xëy ñu ngi jéggalu baax waaye ngir ñu tënk ñëpp dana xaw a jafe lool kon ñu ngi sàkku ak njéggal gannaaw ba ñu jéggaloo ci mboolem mbokki taalibe yi képp koo xamante ni yëgoon nga ni dana laa war a tudd ci bis bi présenté la mbooloo mi ñu xam ni xela di mel waaye xela ni fattu waaye lu ñu fattal ni ko rek ci mbaaxum sëriñ bi ci kanam tuuti ñu yaatal ko ba mbooleem mbokki taalibe yi xamee ko noonu gis nañ fi waa am lu Saint-Esprit di waa kër Cheikh Moustapha Faye ñoom it teew nañ ci ñu ngi leen siyaare bu baax di amana rasul ñu ngi leen bëggee di suñu wëlëre di suñu nitu démb di daara ji sampul danoo jógee ba Ndakaaru teew fi nekk fi ñun ay at wax dëgg yàlla dëgëral daara ji samp daara ji ba tey liggéey bi toll fii mu toll tey kon dañuy wax gàtt ngaalaama fu liggéey bi toll rek seen doole la seen kàttan la kon jëfe ngeen la Cheikh Moussa waxoon ni fu waaye fekk waaye rek sa doole la fu ci waaye fekk morom ja rek sa doole la kon naa wanaa ni ngi lay bëggee di la siyaar di siyaare mboolem mbokki taalibe yi nga àndal ñëpp kon dañuy wéyale liggéey bi seet li nga xamante ni moo des ci programme yi ñu continuer ko kon dañuy woo ku mel ne Pa Amadou Cissé mi nga xamante ni daa bokk ci ñi nga xamante ni ñoo war a dalal ay ganam fii ci plateau spécial bi ndax sànq suba amoon na ay plateau yoo xamante ni ceewaloon na ci ay góor yàlla ñu yaatal ci xam-xam yaatal ci li nga xamante ni moom la Cheikh Moussa def jox ko itam ay taalibe loolee liggéey boobu mooy wéy ni ndax li des ci programme bi temps bi xam na kon Pa Amadou ñu ngi koy woo si Pa Amadou Cissé ñu ngi koy woo xam fu mu nekk ci bërëb bi fu mu mën a nekk ñu ngi koy woo mu jege si Ousmane Ndiaye itam bokk na ci ñi nga xamante ni itam mbooleem góor yàlla yi ñu war a woo ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi am nañ ci liggéey bi ñu war a liggéey kon nag ñu ngi dalal di foofu kàddu yi ñu ngi tuub tey jéggalu di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind